yàlla nag di diisoo ni ñuy def ka ca mag ëpp leenum xel te mooy Samaoon wax leen ni leen man de yéen na ngeen defoon ci Yuusuf bu njëkk ba sànkoon ko tey jii seen bàyyi lim leen daloon xam ngeen ko man du ma fi jóge mukk kon daal fii laay dee mbaa sama bàyyi digal moo jóge waaye ñemewu maa demat ci moom di ko wax benn baat mooy alam taalamu anna abaakum qad axasa aleykum mawsiqan min allahi yàlla day dalante woon naag yéen ku la leen teg yéen ci yàlla da ngeen ko dellu si doomam jooju kon de bu fekkee delloowu leen ko lu ñu di ko téye fii man du ma dem falan abrahal arda hatta yazana liya abiya aw yaxkum allahu lii wa huwa xayrul hakimin ñu daal dellu ci seen baay mun leen irji'u ila abikum dellu leen ci seen baay bu ngeen demee ngeen ne ko sa doom dafa sàcc te nag duñ seere lu dul liñ xam ndax gëstu nañ ko ba gis ni càcc gi ci moom la génn dellu leen ngeen leeral ko ko xëy bu nag xamuñ woon ne lii dana am bañ lay ñaan ni la boole koog ñoom danañ ko delloo si waatit xamuñ xëy bu nag ba mënoon laa garanti ne lii lu am léegi nag sàcc na téye nañ ko rek mënuñ ci dara buñ xamoon ne dana fa sàcc bañ di ko téye kon duñ la ñaan nga dinu booleeg moom laajal nag waa dëkk ba ñoom ña ko fekke ñoom ñëpp fekk nañ ko laaj yi jégg ya ko fekke woon boo leen laajee danañ xam ne ñoom gëstu nañ ko ba gisee fi ci loxoom moo ko sàcc Yuusuf ni leen bal sawalan lakum anfusukum amran seeni bakkan day moo leen rafetalal mbir rek fa sabrun jamilun léegi de uma ci lenn lu weesu rek ak muñ ko rafet mën naa am yàlla dana ma leen andil innahu huwa alxakimul alim ndax yàlla day ku xereñ la ku xam la daal leen woon gannaaw am lu ko naqari lool mu daal ni cey sama naqar wi yaa asafa ala Yuusuf cey sama naqar wi ci Yuusuf la tax mu fàttaliku Yuusuf mooy Bunyaamin mii di rakkam ji mbokk ndey ak bàyyi mu téye woon ko di ko miise Yuusuf ginnaaw téye nañ ko mu gën a amu naqar moo tax aw naqaram ci Yuusuf daal di dellusiwaat bees mu ne cey sama naqar Yuusuf wa byaddat aynaahu fa huwa kazimun foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'una samaw xeet la ko yàlla jagleel ndax Yaqoob ku mën a muñ la waaye ba mu demee ba gis lu ko naqari ba naqari ko yëpp waxul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yaa asafa la wax yaa asafa ala Yuusuf kon inna lillahi baat la bu tedd bu ami ngëneel boo xamante ni samaw xeet la ko yàlla jagleel loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nañ ni diir bi nga xamante ni Yuusuf tàggoona ak Yaqoob mat na juróom-ñett fukki at am ñu ne ñeent fukki at yoo xamante ni bëti Yaqoob fendiwut ci ay rankoñ di jooy fa mu toll ngir njàqare loolu yi nga xamante ni moom la amoon ci Yuusuf bi mu jàmbatee bari lu muy jooy lool doom yi ni ko tallahi taftau tadkuru Yuusufa hatta takuna haradan ñu ni ko doo dañ mukk di fàttali ki Yuusuf day ba da nga ci feebar sax mbaa sam xel dana dem mbaa nga àl ko feebar mbaa dee dong daal mooy doxal sa diggante di fàttali ko Yuusuf Yaqoob bi mu gisee teengal googu ñu teeng ak béccingal gi ñu ko béccingal mu ni leen man de sama njàmbat lii jëmewuma ko ci yéen innama ashku bathi wa husniya ila llahi laa ilaykum sama njàqare lii de yàlla laa ko jàmbat waaye jàmbatuma leen ko wax nañ ni Yaqoob dem na di màggat ba ñaari yéen yëpp yéeni bët yi dafa rot ba dara amatut ay yéen ba dafa mujj bët yi bu ko yëkkati